Sénégal Ismaïla Madior Fall daf ñu ni carrément dafa am benn entrepreneur bu ñëw en ces termes je cite Ismaïla Madior Fall mu ni un entrepreneur m'a gracieusement offert 50 millions que j'ai diplomatiquement refusé maanaam nit dafa ñëw jàppee ma ku ñàkk fayda jàppee ma ku xayadi jàppee ma ku jubadi ñëw jox ma 50 millions pour bénéficier ay affaire après parce que entrepreneur du joxe 50 millions pour joxe 50 millions c'est pas parce que Ismaïla Madior Fall est beau qu'il voulait lui donner 50 millions du woon pour loolu. Ismaïla Madior Fall il a été professeur de droit, jamais un entrepreneur lui a donné 50 millions parce qu'il était professeur de droit parce que xam nañ ni instant boobu il n'était pas détenteur de privilèges qu'il pouvait donner. Mais jamono bi nga xamante ni moom la waa ji ñëwee di ko jox 50 millions il était détenteur de beaucoup de privilèges qu'il pouvait donner gracieusement comme ni ko waxee. Mais Ismaïla Madior Fall su ñàkk faydaam ak ñàkk fullaak xayedeeg ñàkk xam boppam ci boobu jamono moom mu refusé ko diplomatiquement sans pour autant dara am si maanaam yow nga nekk dëkk boo xamante ni chaque jour ñu naan la gouvernance sobre et vertueuse naan la ay carrément lutte contre la corruption etc. nga am benn cas boo xam ni c'était un cas typique exemplaire nga war see jël exemple bu toll ni jël kooku traîner en justice ni ki nga xamante ni moom mooy presque l'étendard wala l'emblème de la justice ci boobu jamono la porte de la justice moom lañ doon jéem a corrompre mu daal di jàpp ki ko jéem a corrompre ñuus ci kaso bi ba pare daal di récupérer 50 millions def ci gafaka ki nga xamante ne mooy état mais defoo ko bàyyi ba jamono ji ñu toll am gaay naan woy Ismaïla Madior Fall war na wuy jéeg warul wuy ji convocation ou pas nga génn télé di ñu wax naan pour peut-être wax ni yow da nga jóg di naan ñu am na entrepreneur bu ñëw offrir la 50 millions que t'as diplomatiquement refusé voilà un refus diplomatique nag mooy un refus avec gentillesse, avec presque tous les honneurs, accompagnement, tapotage à l'épaule et tout ça là. loolu mooy refus diplomatique maanaam refusé boo xamante ni presque ki ko def da nga ko doon jaajëfal ni ko mais lii kat soxlawuma ko kat nag waaye wax dëgg yàlla mën ngaa yóbbu quoi mën ngaa delloo fi nga ko jële lii mooy refus diplomatique mais ful la dëgg mooy nga nekk ministre wala nga nekk directeur wala nga nekk loo mënti doon nekk agent de l'État nit ñëw ni da lay jéem a corrompre nga fexe ba boole ko ñi nga xamante ni ñooy lutter contre la corruption ñu def ci moom li war mais yow tey nga mën a toog émission waxal ko sa bopp bu ko keneen waxoon sax mën nañ ni carrément woy Ismaïla Madior Fall il l'a fait mais il l'a pas dit mais yow yaa ko def comme si que li nga def dafa baax li nga def baaxul si boobu jamono gis ngeen fii koo xamante ni carrément chaque jour ñu kaas ko policier bu ko jàppee ci kaw tali carrément mu jox ko 1000 francs gars yi xas policier bi ba mu ni nem même bu fekkee policier bi daa bañ gis nañ fi amul yaakaar koo xamante ni carrément doo ko corrompre ci kaw tali gars yi doon ko tàccu ñu gis ni Sénégal dafa am besoin wu ay figure emblématique wu lutte contre la corruption ay ñoo xamante ni carrément ils ont faim d'avoir un exemple ñu jàppoon ci amul yaakaar moom ci kaw tali bi la nekkoon mais ministre de la justice bu fekkoon ci boobu jamono defoon na li war Sénégal allait tenir son premier exemple bi nga xamante ne tax na ñuy wax mais nga xañ ko Sénégal nii et nag lii nag mooy li nga xamante ne mooy mandargaal suñuy dirigeant dañuy def seeni yëf ci suuf ba keroog affaire yi retombé seen kaw ñu bëgg a génn takk rajo yi voilà loolu nag moom la ñu waxante dëgg ci lii dong laa la wax ci lii rek maanaam war na tax ñu woo Ismaïla Madior Fall ni ko ki la doon jéem a corrompre anamu lan mooy wane ni yow miy delloo nga xaalis boobu luy wane ni jëluloo ko woo kooku entendre ko qu'il soit étranger ou autochtone li mooy dëgg am na yenn yoo xamante ni ñàkk fayda mënu ko weesu nga yor représenté lu toll ni justice su Sénégal nit ñëw am matadi bu toll ni ñëw tiim la nga ñàkk fayda bu toll ni di continuer di waxtaan ak moom alors que dafa la doon jéem a jënd doy na waar trop waaw nga bañ ko nga ñàkk ko bañ ci situation bi li nga xañ Sénégal moo ëpp li nga ko defal
jërë ngeen jëf.